limaale woon nañu ko moom waaye bon boolewuñu woon ko ci favori yi yaakaaroon ni ñoom la ñuy tabb. noonu la dañuy lim sax moom lañ mujjee c'était moins évident ci analyse yi ñu doon def mais Diomaye Faye il a surpris peut-être son monde Lamine Lo bi nga xam ni ko waxee mooy monsieur de Taché moo ko fi indi waxam ni itam tabb gi ko tabb itam kàddu yi mu njëkk a yëkkati dégg nañ ko mu wax ni mais sukkandiku ci programme Diomaye président sukkandiku ci parti bi di Pastef peut-être que ça a une signification loola des na ko jàngat xëy na après kon mi ngi noonu Lamine Lo mi nga xam ne moo yoroon toppatoo saytu programme bi président jëmaloon fii moom premier ministre ga woon programme boobu moo ko doon saytu avant loolu secrétaire général du gouvernement la ni mu ko waxee def na ñeent fukki at ca banque centrale de l'Afrique de l'Ouest moom nag daañu wax xanaa boobu ba amee fukki at juróom la fa dem ndax ñeent fukki at bëri na bref mi ngi noonu kon le Sénégal a un nouveau premier ministre ce soir il s'appelle Ahmadou Lamine Lo xam naa Makumba dama lay bàyyi ak say ñi nga xam ne ñoom nga war a jokkool ci njàngat bi. ministre ñu ngi leen nuyu. maa ngi leen di fay Makumba. ñu ngi lay sant bu baax a baax ci réaction bi noo gisee choix bi finalement président de la République Lamine Lo la tànn. rafetlu choix bi parce que Lamine Lo profil boo xam ne bii moom xam-xamam kenn du ko laam-laame ak expérience am ndax ku tàmbalee ci banque yi ñu naan ko PCAO ñooy saytu banque yëpp mu def carrière nekk fa directeur mu nekk secrétaire général du gouvernement albatiku di jiite comme ministre d'État agenda Sénégal 2050 kon kooku vraiment ci wàllu profil ak ci wàllu xam-xam def naa kenn du ko laajte kenn du ko naatable kon expérience président choisir na foofu expérience choisir na foofu expertise choisir na foofu aussi koo xam